xam ne lii nii beneen affaire la quoi. ak lii ah. ak lii waaw. lii lañ nar a yóbbul soxna si nga xam ne am na tawat. waaw yóbbul nañ ko jëndal nañ ko benn diwlin paade. ma ne ko jëndal nañ ko diwlin ak benn saaku ceeb. saaku ceeb bu ñaata kilo la 25 kilos. 25 ah. waaw. moom nañ nar a yóbbul maire bi nga xam ne dafa am tawat am problème mu faj tànkam bi nga xam ne daf cee gaañu nii lañ ko nar a defee nag képp ki nga xam ne am na soxla na ndimbal ñu indil ko teraanga bu toll nii ñëw bàyyee ko biir njabootam. salaamaaleykum. salaamaaleykum. na ngeen def. yéen a ngi si jàmm. jërëjëf waaw. amiin jërëjëf. waaw li ngeen ci jublu yàlla na leen yàlla fay. jërëjëf. te yàlla moo gën bu soxla wu ñu génne kanamam nañ def te yàlla tax. moo waral ñu wàcce caméra yi. gars yi ñu ngi ci pharmacie bi. waaw waaw. lépp nag nga ñaanal ci rek suñu maman Diaga. waaw. mi nga xam ne moo waral sabablu bi. waaw dëgg la kay. waaw. dëgg la ñoo ngi koy ñaanal bu baax. waaw. fi mu jógee fi mu jëm. gënal ko fi mu jóg. ñun ñëpp a ko jooy ndax waali ñëpp la. ñun ñëpp a ko jooy. ñëpp ñu ngi ko koy jaal. ci kàttanu yàlla. léegi gars yi ñu ngi ci pharmacie bi. waaw garab yi. waaw waaw. ñu ngi leen di jëndal. waaw. benn lim boo xam ne. waaw waaw. mën naa dem ab diir. waaw ak rek diir waaw jërëjëf. bu yàlla dogalee leneen. waaw waaw comme xam nañ fi ñun. waaw. waaw luñ mën a ñëw. nan jël numéro am rek. waaw waaw waaw. waaw. ñu jël numéro bi. waaw Koudia jox leen numéro Gaye waay. sama téléphone daa duggoon ci ndox. Gaye mooy kan. sama doom ah sa moom lañ tuddee yaay Moussa Sarr. waaw waaw waaw. mais baa yaa ngi ciy def jéego rek bu baax. waaw waaw maa ngi ci faj mi waaw maa ngi ciy def jéego de. waaw. ñetti woon na lool. boomu jabet moom du gaaw la. 3 mois. waaye mi ngi tane. xoolal puusal. waaw moom ñetti weer maa ngi ko tudd fii yal na la yàlla may wér. amiin waay ci barke yàlla na ñu yàlla ngi may leen koy wér. wax maam Thierno doomam la. ndeysaan. kenn ki doomu sama doomu mag sama magam cousine la. ko donc ñaari xale yooyu gaañu defoon woon ci soog. veden bi. waaw VDN bi ci moto. waaw sur les cent. doom matagul at yaakaar. matagul déedéet am na juróom-ñetti weer. 8 mois la am. mais baa yaa ngi respecté régime bi. waaw maa ngi koy respecté kay. waaw respecté ko bu baax. waaw. ndax soo déggee ñu la mag mooy faj boppam. mooy faj ci lu mel noonu la. dëgg la. ndax tamit ñun lii yàlla rek moo mën a dogal. ci ab dogalam. ñu waroon ko mën a yëgee ci nii. waaw. ndax gis nga nit. ci buy dund sax nit ñi duñ ko xam. dëgg la. mais tey jii ku mu mel ni Ndeye Fatou Diaga bi mu génnee àdduna na ci la ñuy door a xam. ndax ñun lépp lu nu def. ci wàllu social la dafa méngóog moom lam daan def. ndeysaan. xam nga tey koo xamante ne da daan jug tey di fekk ci néew du doole di leen dimbali di dugg ci hôpital yi di xool ñi nga xamante ni amuñu ordonnance mu leen koy jëndal kon nan dellu si waat ñun tamit li ñu gën a dem ba dugal ci lii mooy jëf jëm daan jëf kon jëf jëm daan jëf nag man dama jàpp ni continuité la dëgg la. kon tamit may wax loolu tamit ñi nga xamante ne tey ay njabootam lan la seen yaay doon def ci lu baax waaw nañ ko yokk. non nan ko yokk ndax lu dul lu baax ko gën laay tey ñun li ñu teq li nga xamante ni bu ñu ñëwee ñun dañ ne woon nañu yem ci wàcce kaamil togg ay laax saraxe def ceeb joxe ay ndox waaye ci biir loolu mu daan def ci lu baax moo nu teq tey Mbaye Diop ba bi ñu ñëwee fekk koo xamante ni ab tawat moo ko sonal ñu nit ñu yëkkati ca lan nga xamante ni lan doon def ci lu baax rek ca wàccam kaamil maag yooyu moo dem ba teq ko ba nu wàcc ci moom ñu jëndal ko ci ceeb jëndal ko ci diwlin jëndal ko ci tamit ordonnance kon mention spéciale wax dëgg yàlla groupe Jeune Reporter dëgg la. mënoon nañu yem ca fan waroon yem bu yàgg mu jeex mais tey jii lu baax loolu nga xamante ne ñun dañu ko digtal nañu ko rek waaye kenn gënuñu koo bëgg ndax kenn ku ne ci ñun ñi taxaw dëgg la. boo ko mënoon da nga koy def ndax kenn ku ne am nga xol boobu dëgg la. ay jullit a fi daje dëgg la. ay taalibe ñoo fi daje dëgg la. kon lu dul lu baax daf ko gën dëgg la. yow tamit Mbaye Diop encore une fois dëgg la. soo kon bii ñu ñëw ba lii am fi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm dëgg la. damaa xam ne ku ñëwoon ni sama koñ noonu lay demee dëgg la. ndax yàlla moo dogal ne xalangu dajul suuf te yàlla ci boppam moo ni juróomi baaraam wutee noonu la doomu aadama wutee noonu la am wutee dëgg la. kon gis nga ba tax na maa ngi lancé benn appel gis nga doomu aadama yi nan gën a delloo ci seen xel ci yàlla am na solo. yàlla ñaari rusu ko dugal fenn muy dee ak alal yeneen ñaari rusu ko dugal fenn ci biir kër muy dee ak ñàkk nit ki bu mu gis ni nit am na lii
mu tax mu bëgg ko xeeb wala dara. dëgg la fii kenn amul kenn mënut yàlla rek moo mën. dimbali suñu borom. yàlla rek moo am yàlla rek moo mën. kon yàlla nañu yàlla dimbali. bonne volontaire yi day leen geesu nit ñi di dugg ci biir banlieue yi. am na solo. am na ñoo xamante ni amuñu 1000 francs bu ñu toggal seen njaboot añ. dëgg la dëgg la de. doo ko yaakaar nag. waaye boo demee ba dugg ci yu mel nii. yow dana la gën a delloo sa xel ci yàlla. nan dimbali néew di doole yi. nan leen jàppale nit ñi c'est très important. junni téeméer bu ko xeeb. yow ni nga ko amee rek am na ku ko ñàkk. kon nañ dimbalante ci suñu biir man kaani lillaay kaana laaw loxo mënoo ko firee neen comme ni ma ko doon waxee rek ku nekkal yàlla yàlla nekkal la yàlla nag mënoo ko nekkalee leen lu dul ci jaamam yi. am na solo léegi lu ñu war a mën a jàllal rek yaay booy bu fekkee mën nga joxe numéro boo xam ne parce que tamit du tere Wally am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te sax bu dul dara sax bëgg sama cerno mi dogguma la waaw sama cerno mi am ca yëfam la demoon moom Ousseynou ba gaañ dëgg la yëfi Wally samedi lañ fi jóge dem ca yëfi waa kii ya bët set ñu woo ma fi heure yi naka cerno gaañ fa lañ jóge bi mujjee am fii rek ndeysaan waaw fa lañ ndeysaan jóge léegi boo mënee bàyyi kenn koo xam ne dina mën a bu nañ bàyyi numéro am waaw Moussa joxe numéro bi léegi comme ça di ñàkk dina am ñoo xam ne buñ seetaanee vidéo bi wala dara dinañ ko dimbali yi nga xamante ni moom la doon soxla. waaw yi doon tee muy faju. waaw garab yii la. jënd nañ ci lim bu takk waaw lenn li rek benn bi rek daana dem ak moom ay weer. waaw waaye nag ñun jënd nañ ci loo xamante ni mën naa ne la at mën na cee faj. mën na cee faju te lii lépp dara warula ko lu dul rek. maanaam lu baax daal. bu doon doy lu baax doy. waaye lu baax du doy mukk. am na solo waaw lépp mi ngi nii waaw. am na solo jox ko ci loxo te lii tamit ñu ngi koy lancé appel di ci woo ñëpp. ku la mën a dimbali daal te yàlla tax na la dimbali. waaw jox ko waaw jërëjëf tegaat nañ ci tamit benn lim ci xaalis. nga toggalee ci njaboot gi rek. lu nu gën a mën a dundee. jërëjëf yaay booy. numéro bi maam Thierno 77 77 360 360 ak numéro carte yi tam joxaale ko 49 360 72 49 waaw jëlaat ko moom 360 76 bi mami moo ko moom 77 360 72 49 76 76 606 606 41 41 51 51 jërëjëf yàlla nga jërë ngeen jëf waay jërëjëf yàlla leen bokk fay jërëjëf waaw jërëjëf Wally ñu ko bëgg saa ñu jullee dañu ñaanal yàlla baax baax jërëjëf jërëjëf amiin jërëjëf jërëjëf waaw doom ji demoon donc yéen a ko gisandoo ndeysaan doomam ji nga xam ne wàññeeku na yàlla suñu borom jël na ko kooku li ko fi jëlee dafa demoon ci soirée Wally concert Wally yi nga xam ne mooy Bercy Pikine bi foofu la suñu borom jëlee bakkanam mu wuyu ji bokkanam mu wuyu ji suñu borom xanaa di ko ñaanal yàlla suñu borom xaree ko àjjana te ci même mën bëbët ci nga xam ne Wally moo ñu yëkkati sas ñu benn sas ngir ñaanal waajuram bu jigéen li ci des ci xaalis bi ñu ne dañ koy dimbale ñenn ñi nga xam ne yelloon nañ ko moo waral aussi ñu ñëw ci moom te xamuñu woon loolu moo jël bakkanu doomam bi mu doon lu doy waar di ko ñaanal yàlla suñu borom xaree ko àjjana yàlla na suuf ay si kawam yàlla na saraxam yàgg seen kaw suñu kaw